nee leen tekk rek suñu paree nañu animé début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér géng Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay jënd na ay grenade jënd na ay fusil à pompe jënd na ay jaasi te fas yéene wu lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef man nag c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement agression bi njëkk am premier jour campagne ma woowaat ko en tant que candidat wax ko li ma koy wax woo ministre de la justice en tant que candidat wax leen li ma leen di wax ñu toog seetaan mbir mi dem ñetti agression zéro arrestation loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle dama bëgg ñu xam ni ñun li ñuy gérer état ute na ak ñeneen ñi en tant que candidat l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes te loolu du yoon ba tey jii fële ci Ndar parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu am ñu yuuxu Sonko Sonko Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam ñu génne seeni jaas yi yéen di ngeen gis image yi su ngeen demee ci réseaux sociaux yi loolu lu garaaw la ci réew mi woo naa nag ministre de l'intérieur nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Dias mu xamadi ba fu xamadi yem yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam moo xamadi moom mënul bañ a xamadi